ñu nekk ci jàmm kenn ku nekk ci sa yoon bay sa waar te doo yàqal sa morom. dama ni la Sidy Diop ak Wally Seck amuñu problème ñi nekk ci ginnaaw ñoom ñooy wax. yéen ñi ne ci ginnaaw laa wax. waaw moo tax dama ni la Sidy Diop ak Wally amuñu problème xëy na Wally dafa nekk ci yoonam Sidy Diop nekk ci yoonam te nag xam nga wax ji ñan ñoo ko keree xam nga tey Sidy Diop dafa ñëw fekk fi ay woykat yu bari ñoom ñëpp mu taxaw seen digg bopp ñëw sës ci Wally tey boo nee woykat ni Sidy Diop ni Wally léegi ñoom mënuñu ko faj non dañ naan léegi nañ jël Sidy Diop jéem ko buux ci kaw Wally mais Sidy Diop amul dara lu mu ci teg Wally Sidy Diop Wally magam la Sidy Diop dafa nekk ci yoonam di liggéey nekk suba teel di liggéey ñaan yàlla am li muy am Wally nekk ci faramaan di liggéey ñaan yàlla am li muy am ñi ci ginnaaw nañu noppi ñu ñaanal ñoom ñu nekk ci jàmm wala ku ci nekk sax nga jël sa yoon liggéey sa liggéey li nga war a am na nga koy am parce que Sidy Diop mi ngi ànd ak ku am ful la ku xam musique ku xam soo bis muy Matar Diop suba teel boolewul dara ki wax di liggéey tey lu ne mi ngi koy dégg mais moom dafa am ful la moom day liggéey di Matar waxul waxu jàmbur te baawul ci jàmbur liggéeyam la gëm di dem moo ko ay artisam non nañ leen bàyyi ñu dem mais diggante Wally ak Sidy Diop man gisuma si seen problème gisuma ko waaw gisuma ko parce que man Sidy Diop tooguma ak moom sax mu wax waxu problème ak Wally ñun dañuy xool YouTube bi déglu nit reetaan pare nekk ci leneen ndax xam nga Subatel famille la Subatel famille la Bas Thioune Ibra Naajo Sidy ñun ñëpp ñooy nekk ñooy kafandoo reetaan ak moom ba fajar ku nekk dem tëddi bu ñu xëyee ñooy nekkaat Subatel famille la ñun ñëpp ñooy nekk chaque jour gëm nga lool chaque jour ñooy nekk boo indee benn débat sax di wax sax dañ lay feree nag parce que da nga xam nga léegi nit ñi dañoo foo da ngay gis ku ñëw fii Subatel wax noonu diw nangam wax bu demee génnaat dem fee nangam mais léegi ñun Subatel ñun léegi dañoo comprendre showbiz bi ba ñun amatul lu ñuy wax ci nit xam nga lu ñu gëm liggéey suñu artistes yi nu ñu jëmee ak ñoom ci kanam ñaan yàlla dem ak ñoom Zénith ñaan yàlla dem ak ñoom Bercy te bu neexee nag yàlla nag Matar Subatel dina fa dem at Sidy Diop dina fa dem at Bas Thioune dina fa dem at Ibra Naaja parce que am na gëm-gëm bi te am na fulla bi. lan ngay tàggoo mbokku internet yi lay seetaan. waaw li may tàggoo may waxaat ci Pawlish rek di ko wax ni ko na arrêté pour moi. bàyyil Pawlish. non du ma ko bàyyi parce que moom moo ma tudd ndax Pawlish ñi muy waxal lu ñaaw ak ñi mu leen koy defal ñooñu du awa ama ñooñu du man Pawlish lépp lu mën a jaay àdduna maa ko ëppale te nag awa ama Pawlish mi ngi ci rii bi yaa ngi ci rii bi suñu bëkkantee di nga ma wax yow lan moo tax nga yeb ma ba di tudd sama tur parce que du man ak yow parce que Pawlish nawloo ma la Pawlish man lijjantiwu ma la Pawlish xam nga ne woo naa ko keroog téléphone yow mi man woo naa ko Pawlish téléphone barki Sëriñ Baaba Kës loo ko wax maa jël sama téléphone woo ko ni ko allo Pawlish mu rek xam nga de ndof la mu naan awaamaa la lu xew man ko li xew xam nga ko ma ne ko yow nga ne yow suñu soirée kan moo fa xeeñ pokotaan mu naan waxuma ak yow awa waxuma ak yow nag mbul ma singali bàyyi ma xam nga waxu dafam yooyu parce que xam na ma baax naan ma toogal sa koy ma toog sama koy ku ne wax la saf ma ne ko man waxante maa yow la saf Pawlish ma ne ko arrêté leen ma ne ko ngeen arrêté mu naa ma ne ko yéen ñiy def ci émission di bari na di waxaale ma ne ko mais arrêté leen mais dafa am ci keneen ku ma bëgg a ñëw xëy na laajoo ma ko mais man maa ciy tudd muy mandiaye Seck mandiaye waaw mandiaye dafa def sorti wax ci label bi wax ci Sidy Diop mandiaye moom dama koy jox conseiller moom duma ko xas dama ko wax dama koy jox conseiller dama koy wax ne na dem jàngi way ndax lu am solo ngi noonu mën way xam nga Sidy Diop tey lu ñu wax dañ naan dafa mën a way mandiaye di ndaanaan mën a way nga naan na jàngi mandiaye xamul dara yaa ngi dégg tey Sidy Diop boo ñëwee soirée tey boo génnee looy wax booy bi dafa mën a way mandiaye moom ak Sidy foofu xam nga loolu mën na jur Sidy barki Sëriñ Babacar mandiaye am ak Sidy mandiaye na ñëw gis Sidy ci pet Sidy jàngal ko way ndax mandiaye tey bu ñëwoon tey Sidy man lay jox micro ni ma diyool ak moom mandiaye tey bu ñëwoon soirée Sidy day wàcc scène bi ni ma awa yéegal ma yéeg mun ma woyalal noog mandiaye dama koy wax ni ko mu xam ni Sidy du moromam mu fexe fi Sidy yegg mu yegg wala mu fexe fi Wally Seck nekk mu fa parce que mandiaye moo xam ne dara am na fekk Wally ay problème yu sew temps yi dama doon gisante ak moom da daan wax ñun ñuy dégg kon mandiaye bu mu fàtte xaju fi non awa arrêté mandiaye rakku Wally non dama leen li may wax nii sosuma ko non du caméra mooma tim may sos est-ce que dégg nga ma loolu nit ñi xam nañ ko ñoom Wally xam nañ ko mandiaye dafa am benn problème mooy Souleymane Awalaay mi nekkoon léppam da koo bàyyi yaa ngi dégg mu jaaxle nag xaw a tiit mu ni noo xaaral ma tafu ci Wally su la neexee nga dem tafu ci moom parce que sa mag la am nga droit mu jàppale la parce que mandiaye dafa soxla jàppale parce que mënul way mais bu mu jël turu Sidy Diop di ko tudd si fu ñu waxee rek mu tudd Sidy Diop
isa comprendre nga parce que mandiaye ñun xam nañ lépp. non li mu wax ay dana na dem liggéeyi rek. waaw demandi la Sidy mi ngi liggéey Sidy bu liggéeyul woon du egsi fii mu egsi Sidy fii lu mu fi dese Europe dem na fépp toj na fépp Grand Théâtre ñaari yoon mandiaye bu ñëwoon buntu Pikine nii école bi bu ñëwoon buntu Pikine nii bu fa tëggee du fees parce que xamuñu ko li gën a dee mandiaye Pikine xamuñu ko non na dem woy ji xam nga naan ay damay tëgg soirée ay damay nangam na fees nit ñi ñëw nga xëy bàkk amul sens demal nga jàngi woy nga mën parce que xale yi dañoo mën a way xoola caat sekk bàyyi maam naa rek Thierno dama koy nuyu sama mag ju baax jooju kan moo ko dàq way bokkum yaayam bu so sekk dafa mën a way ay Moussa yaay jool séeri jiga baaba meng xale yi ñu ngi fi dañoo mën a way ay Tafa lay Matar Fall comprendre nga mais na dem jàngi way moo gën wala mu ñëw sax garaaw ma boole ko baaba wala caat sekk mu aw leen quelques mois xëy na dina mën pour mën a defanteeg Sidy moom bu demee. arrêté nag non mandiaye wees na foofu. non dama bëgg moom su mënee way ba pare mu ñëw defanteeg Sidy na dem mu liggéey mi ngi nekk fi mu nekk Sidy mi ngi nekk fi mu nekk non na dem liggéey mais Sidy tudd ko taasu ko mais mandiaye mënu xëy si parce que mandiaye ñëw na fi soirée Sidy am na benn doomu Sidy bu ko dugal ba ki dem vidéo muy yëg soirée Sidy waaye pare jël micro bi tagg Sidy ni ko yaa fi nekk dangaa mën a way nanga boobu mi ngi am ak Wally Seck ay ñagas-ñagas te vidéo yi mi ngi fi kon mandiaye bu mu xëyaat tey naan si tey suba teel tey ku soñoon nekk fa moom bu soñoon tey jii mandiaye mi ngi biir suba teel toog mais Souleymane Awalaay ko xool xam ni Souleymane Awalaay miraas na boppam miraas na ay yéreem jaay otom jaay leen ba sonn xam ni mandiaye mi da koy tàddee mu ne ko fulkan comprendre nga mu jaaxle bu ko defanteeg Sidy du moom ak Sidy mandiaye su bëggee defanteeg Sidy da ngay ñëw Sidy jox ma micro wala Sidy jox Baye Niass micro ni ko Baye Niass diyool ak mandiaye wala Mara nga diyool ak mandiaye wala awaama mais du moom ak Sidy daa mën a way looy tàggoo. waaw li may tàggoo may ñaanal sama yaay gudd fan at wér gu yaram ba yéene bi ma am ci moom ma defal ko may ñaanal sama mag bu jigéen Yacine xam ne moo ma yar man sama mag moo ma yar lu ma bëgg na ko lu ma neex na ko may ñaanal Matar Diop suba teel label bi mu nekk képp ku koy xaar yàlla nga xaar li mu bëgg ci label am yàlla na ko yàlla defal ci barke Serigne Babacar Sy may ñaanal sama papa ji Souley Awalaay moom nee naa ko duma wax ci moom ndax suñu waa kër xam nañ moom xam na Jules bëgg na ma yërëm na ma moom su ma waxee ci moom sax mën naa jooy ndax nee naa ko yow yéex a nekk ak yow rek laay réccu ndax tey Ama Baldé mii sama baay sax tey bu su amee lu ko danaa ci man sax Jules lay woo comprendre nga soo waxee mu ne dama sant yàlla ba nga amee Jules fu ma nekk xam na lu ma def xam na buggul ma nekk fenn su ma woowee guddi foo nekk maa ngi kër Ama demal nga tëddi wala maa ngi ci mbedd mi danaa ma ñëwal ci kër gi nga toog waxtaan wala nga tëddi may ñaanal sama papa Ama Baldé combat bi muy dugg yàlla na ko ci yàlla may ndam ci bàq si may ñaanal Pikine ñëpp di ñaanal Mor Kase di ñaanal sama téyeer bi Fallou mami mi may posel mare mu sëñ Fallou borom bopp di ñaanal sama mag bu jigéen Fatou Mbaye yaayu bébé Faa di ko ñaanal borom kër baax di ñaanal sama mag Seba Ndiaye di ñaanal sama mag Fatou Mbaye Guédiawaye chaque soirée mooy dugg ci orange ma ne yónnee ma xaalis ni ma awa dina la doo sol sama mag ju baax la may gërëm nag suñu waa staff ku mel ni yaa awa Rasoul Baye Niass Mara Faye sama monsieur papa Abou Sala Mbay Tama Mama Seck papa sa kulim juum papa Koroko ma yaayu Souley Awalaay Bintu Faye rak Souley Awalaay may ñaanal ñëpp kulim juum waaw may ñaanal waa ko ñu fàllaay waldi ñëpp daal su fekkee nag wax naa fi loo xamante ni juum naa ñu comprendre man xam ne xale mooy wax rek waaw xale mooy wax nañ ma comprendre waaw maa ngi jéggalu bu baax waaw may nuyu nag sama càmmiñ Zil Badiane ndax démb moom moo leen njëkk a woo moom sama mag la sama conseil la lu may def ci àdduna lu may def ci moom laay dem mu ne ma defal lii may nuyu laay géey borom Italie di nuyu Bugay Njaga ñaa waa di nuyu ñëpp lu ma fi wax nag lu juum maa ngi jéggalu jërëjëf waagaan awa ama ngeen amoon noonu moom doomu Ama Baldé la doomu Sidy Diop comme ni mu ko limee macha allah mu doon tontu ñi nga xam ne génn nañ wax ci li amoon ci diggante li ñuy wax ci diggante Sidy ak Wally ku ci mel ni Pawlish ak waaye nag fecckat bi muy wax man bëggoon naa koo xam ndax tudd ko waaye xëy na dinañ ko xam mbokk internet yi tey Pikine lañ ñëwoon jël si leen woon awa ama waagaan ngeen am ci caméra bi seen mbokk seen xarit Mbaye Diop jërë ngeen jëf